jërë ngeen jëf mbokki internet ji tey jii rek di 5 décembre tombeek mardi ab xibaar rek ba tey ñeel lu jëm si mbirum Ousmane Sonko ginnaaw Cour suprême annulé ba mu annulé woon ginnaaw ba 6 Sabassy Faye waxoon rek ñu delluwaat Ousmane Sonko si liste électorale yi Cour suprême annulé woon boobee booba tey rek ay avocat moo topp si ginnaaw annulation boobee rek pour ñu jublu si mbirum Ousmane Sonko tey jii rek ñu jot na rek jàpp na boobee la audience rek le 12 décembre rek di lesk jàpp na mi doon boobee la audience xel bëri di delluwaat rek ba tey si mbirum Ousmane Sonko ñu siy wéy dem yaakaar ndax naamee bu ñëwee sa boobee la audience ndax rek buñ ko attewaatee ndax naam kookee di président Ousmane Sonko amaat chance rek pour ñu delluwaat ke sa liste électorale ba tax askan wi sympathisant yi patriote yi ñoom ñëpp di bàyyiwaat xel boobee la date li nga xamante ne si ne jàpp nañ ko ginnaaw rek ba Cour suprême annulé woonee boobee la atte si Sabassy Faye atte woon kon nag Ousmane Sonko ba tey rek nit ñi di toog di xaar ndax naam dina bokk si élection yi wala du si bokk li si kanam rawali bët askan wi ñëpp ngi koy toog di xaar boobee la audience fan la nar a mujjee si mbirum Ousmane Sonko.